ci jataay bi Touba gépp ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di nuyu di siyaare sunu wasila sunu bunt ci kër sëñ Touba muy sëñ Thierno Ahmadou Nourou Diop di siyaare sëñ Mourtada Diop mi ko fi teewal di nuyu ñi fi teew ñëpp waaye ñuy sargal sunu sëriñ di sunu soppe di sunu wëllëre muy Seydina Hamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mii teew di siyaare mbokkam yu baax yi mu fi fekk yëpp waaye ñuy siyaare itam sëñ Moustapha Mouhamadan Mbacké mii nga xam ne mooy ndawul sëñ Muntaxa ci jataay bi may bëgg a yëkkati kàddu goo xam ne dama koy tënk rek sëriñ bi lii ñu def nii li ñu ci jublu mooy ñun dañ doon yëngu ci xasida yi ba ñuy ndaw ba léegi fekk ci sunuy mag ak sunuy waajur ñu dem ba am ak njaboot gu aw sunuy tànk di yëkkati xasida yi yàlla dogal njàng mi am fu mu tolloon ñu am xalaatu bëgg mu weesu fi mu tolloon te loolu mooy fas yéene mu gën a sell gën a leer gën a tegu ci yoon ndax jànkatub xasida damaa wax ne war naa bàyyi xel tàggat boppam ba nga xam ne Sëñ Tuubaa dellu siwaatoon mu mën a toog ci kanamam yëkkati xasida yi loolu nag ñu am ci bëgg-bëgg am ci xalaat am ci itam mébét moo waral ñu doon sàkku am daara bi nu amee daara ji yàlla dogal daje nañ fi maag ñi may àndal ci njàngum xasida ci njiital Sëñ Saaliw Géey mi di fi def ay répétition ñu dema nag ba xalaat ne war nañ koo def centre formation maa ngi koy jéggul ci kàddu yi may bëgg a yëkkati dafa am ku ma mas a seetaan koo xam ne ab tëggkat la woon mag la génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm am na ñoo xam ne danañ xam ki may wax laataa muy génn àdduna fexe na ba tàggat na ay tëggkat yu bari ak ay fecckat yu bari boo demee Sapon sax danga ko fekk ñoo xam ne moo leen jàngal ni ñuy tëggee kooku nag ci moom laa def référence ni kon man gannaaw nit day dund te yàlla rek moo xam fan lay yem maa ngi ñaan bala maa génn àdduna suñ borom dimbali ma ba ma bàyyi fi loo xamante ne bii ne loola day des am continuation loolu moo waral ñu taxawal daara ji biñ ko taxawalee itam wut nañ lay wi ñu wut mooy dërëm ak ñaar dërëm yi ñu Sëñ Tuubaa di jox bu ñuy jàng moom lañ dajale ba miire ko def fi néeg bii def fi mbaar mi def fi war a dem yëpp te laajuma kenn benn dërëm musuma taxaw laaj kenn benn dërëm ci ndimbalul yàlla rek ci laa nekke fii ba agsi fii ma agsi lii nu def nag day aada ñu tegu xeer yëgal ko say kilifa yëgal ko say mbokk mooy bisub tey bii kon na ñëpp xam ne ñun ñi ngi tàllal loxo ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci xasida yi nañ xam ne xasida yi lu waay di wut rek lu mu mën a doon moo xam àdduna la moo xam alaaxira ni ko sëñ Fallou Galass si la munsilil kitaabi nusuli wa innani anil asabi masili isa talawtu ayatan niltumuna min malikin mumalikin qatamana taslimu baaxin la yasalu akrama ala allazi liya yuwaddi karama aska salama allazi li khada badala sayyin biridan fan khada abqa salama allazi li khada badala sayyin biridan fan khada hadiyatun minni ila khairil wara salla alayhi من الشيطان الرجيم فإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أيس مني الله عند جوالي
إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديت بيا ولي خن في قطابا كل ورقة بمام لخد أختابا أجابني خير با خن في خطابا كل ورقة بما لخد أختابا لوجه باخ معام خذ المبيع لنا وقاد لي منه النبي السؤال درجتي كوني عبد الله قديم حبلهم عبد الله درجتي كونك القديم أحمد لوجهك الكريم يا من يحمد خير جميع العالمين أحمد عليه تسليم شكوري يحمد أنا لني كوني عبد الله قديم حبلهم عبد الله يشكر رب العالمين أحمد على بصير اسمه محمد للمصطفى نويت ما يجدد سنة والخرا وإني أحمد ما توجه أسالي الصمد إلى الجنان ومهاو أحمد وجل فؤادي سدرا أبدا إلى اتباعك بالنهج أحمد على كتاب والنبي أحمد ربي وقول القول إني أحمد يحمد رب العالمين أحمد على السرور ما هويت أمد إلى كتاب الله قاد أحمد وقاد لقب النبي السمد رافقني خير برايا أحمد ملكك ملك دائم لا ينفد وأعصم الخلق لديك أحمد أحمد جملة البرايا أحمد
مدعوه قس الخديم أحمد خير جميع العالمين أحمد صلى وسلم عليه الصمد نبي الله ونبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد يشكر ربه كريم أحمد على كريم وكريم محمد أشكر ربه كريم أحمد حمدا وأنت عنه كرام أحمد أحمد ربي وربي حامدا كليتي ولا أسأل أحمدا إني على أحمد ربي أحمد فنك وخير القول إني أحمد يقول أحمد نهيم مكي يقدم أحمد قوي مكي يا إليك أحمد بكي وسده أحمدك العلي يا إليك أحمد بكي وسده أحمدك العلي مدني العلم صحيح والحمل أسالها الذي يكمل الأمل مع سلام يصحح العمل أسالها الذي يكمل الأمل من أنت بالعلم صحيح والعمل أسالها الذي يحقق الأمل وهب لي العلم صحيح والعمل أسالها الذي يكمل الأمل وتجعل تجاري المصالح قائدة أبدا قديم صالحا ودلي العلم صحيح والعمل أسالها الذي مكمل الأمل صلي على الصالح وهو المسلم الإلهي كوني قديمه وعبد الله قلوب جملة الذين أمله ليتوجهت ورب مسلم قلوب جملة الذين أمله ليتوجهت ورب مسلم قلوب جملة العدا قد أقبلت لغير ما لي سوى ووجلت قلوب من لم يحبوني على وجه ولا يلاقون ما راموا ولا البابا يقود لي ولا يقود مني إلا لمن شئت بإذن مني يوصل قدي من أحب لله بغير قلوة ويكفي كل لا قدي يوصل مريد تربية لذي الجلال والمريد ترقية يقول تالبي إلى الله المريد مصاصعا لغيره كي تمري توصل أقلامي إلى الله حامدا إلى قلوة والله أبغى كما أهلا يبشرك الباقي بقدي كرامة وإن كنت عن أهل المدينة سانه يدي قد نطقت ولساني يقتل وليس ينهون الجهاد تقتل يا جاهلا قد يفوق السن وسن غيري يا عظيما أهل بدر سهل ندي عني الله رضوانا جميعا لذلك القر وإنه سميع ندي عني والدي منحسن غير برور كلهما مني تسل دلني الله على محمد وقادني محمد للسمد دلني الله على الرجال مع الكرام ثامنا المجالي دلني الله عليه بالرسول وقادني منه رسول خير رسول Kita like